ndeysaan arbitre ba soufflé na Mboudaye ne Sidaye ak Béni Waliya Yom Tar daan na Mbess ci avertissement Sidaye Folane ndeysaan Mboudaye ne Sidaye daan na ko ndeysaan mais combat bi neexul woon waaw waaw Mboudaye ne Sidaye daan na ko waaw waaw acca sama gaay bëgg naa leen ziar leen waa Légende TV ñoo ngi nii premier combat demi-finale Ibra Diouf Gora Sock la ñu am foofu ak waajoo xam ne xamuñu ko waa arbitre soufflé na seen diggante di leen fàttali poids lourd yi dugg si nañ gis naa fi usine technique gis naa fi Mbin Gay gi gis naa fi Alliance do gis naa fi Boy Fall do ay gis naa fi Yaro Baax mu def le retour de Yaro Baax loolu warta yomb fii ci Ngunjaan Yaro Baax sampu na di war a bëre poids lourd waaye Mboudaye ne mu ngi ci biir oh aja fii lay xewe ci Légende TV waaw Gola demi-finale la wàccee quart de finale waaw yàlla dogal tey mu ñëwaat ba demi-finale lamba ngi noonu ndeysaan da ngay am tey suba nga ñàkk waaw waa Kosem ndeysaan ñooñu murit seen lamb nii la sax at nii la duñu bàyyi dara mu jël ñoom ñoo koy dëgg ñoo koy sécurité ñoo koy yëngal moo tax bu ñu tegee ku dëgg da ngay def erreur ndeysaan dégal ma loolu rek Mor Ngom te yëngal na mbur waay
Mor Ngom tey yëngal na fi ban mbor mooy dugg si nii ma ne ban mbor mooy dugg si nii lii di ma mel ni assurance la lii xana assurance la waa murit lii assurance la may jox a si campagne ñoo ñëw mbor mi dugg seekul ñu xool tuuti ba léegi ñu ngi jàkkaarloo defaguñ dara arbitre ate na combat bi di wax ak ñoom boreeguñu waaw ñu ngi Cheikh Ousmane Sarr la may jox dafa mel ni mbër mi dugg si Cheikh Ousmane la suma juumul Cheikh Ousmane Sarr mooy dugg si mboru Ngam Senior baa ngi dugg si ndeysaan suma juumul daa mel ni Cheikh Ousmane Sarr mooy dugg déedéet kii xamee gu mag assurance la moo dugg si assurance moo dugg si noonu ndeysaan assurance bu jag dugg si na fekk si mu daane bu jag fekk si min ngay ki ci biir waaw ba léegi combat bi ñoo ngi bëre waaye dara amagul waaw ba léegi waa booy bi daa bëgg a nax Gora Sock xale bu mën a bëre la ndeysaan waaye Sock bu Ngunjaan du may dara champion la moom à domicile la nekk dañ ko fekk ci dëkkam ndeysaan ndeysaan poids lourd yi taxaw nañ Usine Kayki Mbine Kayki samp na bejen war a bëre Ladoum samp na bejen war a bëre Usine Technique samp bejen war a bëre Yaro Ba samp bejen war a bëre muy 2 combats 4 lutteurs waaw cey kooku mooy Mame Diarra Bounguel Dione moom la ñuy woy noonu ndeysaan waa dañu bugg a jël combat bi bugg a jël Mame Diarra ndax dina mën a nekk Mame Diarra Bounguel Dione wala Mame Diarra bu Mbayang Loum waaw Mame Diarra Bounguel Dione wala Mame Diarra bu Mbayang Loum kooku day yëngal comme góor murid dafa mel ni Yaro Ba retouram bi narta yombu dafa indaale doole raaroon na lambu ji ndeysaan waaye combat bi ñaañi bore guñu ha dañuy songante ci kaw rek waa kan moo may woo noonu man damay liggéey bu leen ma woo téléphone damay liggéey cey waay Gora Sock pat na ko murid waa ji dafa mel ni dafa xam Gora Sock dafa mel ni ñoom ñaar dañoo xamante
waaw waaw suma juumul daa mel ni Ama bu Bako dem na final poids léger waaw ba léegi combat bi metti na ndeysaan waaye dara amagul ku juum daanu ku fi def erreur di nga daanu waaw waaw ba léegi combat bi suma juumul yaroo baax bin kay kila suñu bu juumul yaroo baax bin kay kila dañuy ñaanante wala dañuy fayante bor yaroo baax bin kay ki ñoo tase suma juumul dafa bin kay ki te ka wara may waaw suma juumul bin kay ki moo ko wara may moj na ñoo tase Ngunjaan waa combat bi yàgg na te dara amagul arbitre soufflé na leen mi-temps ay jëlal ma Assurance mu ngi yëngal leena day yóbbu la mu ci jàkk Assurance mooy daw noonu waaw waaw ñu ngi bëre ba léegi diggante Gora Sock ak Benny Waliyane ndeysaan woy boobu su ma ko yegee sama yaram day daw yaa ñi yàlla salaana yàlla loolu man xam naa ci lu bari ndeysaan man naa ko faram fàccee murit yaa ñi laan Jóob kooku mooy yaayu mère Disa kooku mooy yaayu Sidi Senghor kooku mooy yaayu Mama Ngor Senghor kooku yaayu mooy Jeen Senghor waaye kooku mooy yaayu Aliou Senghor ndeysaan ajaratu ñi laan Jóob dem na Maka doomam yi dem nañ Maka cey loolu histoire la de yaa ñi yàlla salaana yàlla ndeysaan lambu dew na yaram ndeysaan combat bi narta yombu ku ñëw ba fii doo may sa lambu doo ko caaxaane nga ñàkk ci erreur
daan na Gora Sock Gora Sock daanu na Gora Sock daanu na waaw Assurance Usine Technique Assurance Usine Technique quart de finale combat Sock Assurance Usine Technique quart de finale Assurance Usine Technique Assurance Usine Technique Yong Tar Mboudaye ne Sidaye quart de finale waaw Assurance Mboudaye ne Sidaye Mboudaye ne Yong Tar Usine Technique Mboudaye ne Sidaye Usine Technique Assurance waaw Yong Tar Mboudaye ne lamb ja neex na waay Usine Technique Assurance ñu ngi bëre lu ne Yong Tar daan na Mboudaye ne Sidaye
daan na assurance usine technique daan na assurance usine technique a folan a assurance ndeysaan usine technique a folan a assurance